لاين سيدنا الإمام أك مولانا محمد سيدنا سيدنا محمد مولاي أك مولانا محمد سيدنا حفظ الله في الأدي سيدنا الإمام يبقى نه سيدنا سيدنا الإمام يبقى نه أك باي سيوف سيدنا سيوف كبجوف مريجوف سيدنا كبجوف أك مريجوف ميسا دانا كفر دوا سيدنا الحاج ميسا نوي دانا كفر دوا يلك يليرم lolu dafa am solo neena lola nak dafa am solo bolo yi ben la duñaa neena molo mi ak molo layen ben la duñaa molo ben molo la wona ko batay neena famu tollu da kay wax sina limu waxo ne amna ko xamne dina jëlu ci wat man namu lay dana wax ni amna ko xamne ki ci fami bi ak ci ñetti gox yi dina del ci wat dimay oté dina ko oté né li may oté ni mom dina ko oté su oké ngeen ñepp dem fekk né na su oté man suma ko fekké wala ye ñepp niñ dem uyu ko yaakar na né yi né na yaakar nañ ni mamran bi mu ñëw wakam mamran ciow ba mu ñëwé wakam gi dilen fekk yeen ñepp fi lañu fekk recevoir tang bi sa juma ja mu ne sama njabot mi ni sama njabot ye ñepp xani yene aju ci mam no am lay ma ngi di dekk lan ma ngi len di denk li solen manu ñew yof ngeen yam fi ci mom neena na ngeen yam fi ci mana mohammed seni halifatullah fi addu ndax te ben lañu ndax mag mom day ben lañu bubu jeriñu neena bubu jaak sa tikka bi nga yëkëti neena ñu ngi ci gërëm bu baax xam nga nabilay day am yëg neena xam nga ñun wa nabilay yalla daf ñuy duggal yalla daf ñuy def ñuy am ak yëg neena dañuy am yëg ci jamono kenn du xam li xew ëlëk ndax yeg bobu ndax yeg boba dafa am solo lol neena lu am solo la ci jaamu yalla bi luy ñew te yalla di ko yegal neena lay wara ñew yalla di ko yegal jaamu yalla boba tay fi la ñepp jëm ci neena tay fi la ñepp jëm ci inshallah ma nga so wax nako legi neena el hadji ma ka saw wax nako legi ki ñepp jëm ci fi la ñepp jëm ci inshallah mbolo yépp dinañ daw ñew neena mbolo yépp dañ daw ñew uyu ci mana mohammed sini ci otem bi mu otem tammi deug waxon na ni afrique dina wextal waxon na ni afrique bi dina wextal te commencé te nak lolu kay yakana ni ñu ñepp gis nañ ke ni lolu commencé na ñeppay sol yere yu wex legi kon yalla yalla fay ñu ñun ñepp yalla sant nañ leen dal neena dal sant nañ leen di sant wa keur suñu yaay ne fatu man kay laaj legi doom bi sa neena min kay laaj legi sala ni ka ana yaay boy mini dafa am ngant yaram ak magel motax manu tew ñi mu yabal ñu kon yalla ka yalla yok kantan ak wer amin duñu def dara du santal leen gërem leen neena ñom ñoo ñu day wak papa lamine ak sen ñay jippi def ñebor gi yep duñu def dara du gërem dara sante ci sen taxaway ci ñun len rek warna tax len rek wana tax kami bi su jotté kami bi bu jotté ñepp tew ñepp worse mana tew fa am tax mu wax ko neena da am ay cadeau yu tax mu wax ka li tax ma wax ko
nena li tax mu wax ka bi sang bi nekk ci togay bu mu metti lool bi sang bi nona mohammed sine hadifullah fa de nekk ci togay bi mu metti lool nak ci ñep nena ci ñep na ci njabot gi ci njabot njabotu sang ci njabot ak mona mohammed sine hadifullah fa de mom rek mom dong mom dong di papa lamine moko da soutenir ci moko dan dimbali ak yemene ci njabot gi bo xamul xamul ndax sang boba xamul won sanni sang bi lek yalla denk lan la waye yemene rek ak mbok mo taxam donc def imam lool rek doyna xalat neena lool rek doyna xalat ci jema jojja mu jël alalam di ko jox mana mohammed sene ci ñewante ñebor gi taxamul sang bi lan la nena tabaski mu yekete am xar yekete xaliss jox sang bi niko ñebor gi dem sa bitugo nar ba dem ca bitugo nar ba jenn probatay ma o buy ka konto ci bitik ba Le sang bi wax deug yalla kon ñu koy ñaan yalla kami bi bu ko te ñep mën te tew neena la mu def nonu ñun ñepp la ka defal mashallah en 1976 neena en 1976 bima jekke liggey neena ba mu jekke liggey mo mohammed nabi mu ñew ci kër gi gis ma gi neul sama ma gi neul sama papa xar gis ma gi neena mu jëna papa am xar dafa joyo neena dafa joyo ba pare nek joyo sante yalla la ndax yemene kamo amon ci njabot gi xolal lo rek neena xolal lo rek ne san yemene gogu ya ubay wa jeregen jef imam jeregen jef yenn yalla taxaw len imam meysin jonne sherif ye ñep ak molom mi ngi len di gërem li nga wax lek papa ndjay lamine dafa massa ñaan yalla te bes bu mu fi joge mohammed nabi ñu mo continuer li denkane bobu comme la mohammed nabi continuer kon ñu ñaan yalla doli ko katal fekk fanam mu continuer ko ba ca kanam ak kanam ba ca top bubu da nga wax legi li Cheikh Hussein lay waxo samedi 12 mars 77 dama dem Cambéré di set son papa pour jëlal ko li xew waxa yalla dogal fekkuma ko sama fekk suma tante manaka sam papa de la don set mune ma sa papa de dafa genn ma da rek expliquer mune ma ha mané ko waw mune ma nan la tuddu mané ko mune tuddu goor bi seeni geej mune ma seeni mané waw mune ma ah sa papa de dimanche bi passé bu mu joggé ci wawal amna kayet bu mu andi walé dañu wax né ki ñuy sentu mu jog jamono su dikké su tudul alsan dina tudd seen mané ko seen dina tudd seen la tudd mënu mo mum bu ngana lan mané ko seen la tudd mënu ko sa papa ñu na ko wax di gor bi ñewé mu wax ko ma delu wat fa netti ko mënu wa baxna degg na ci ba wër wa déwé ci la ñew waxam xey sét ci ma nama am ko gonu and ci sangal ñu and ko khalif fekk khalif ñu neegu maam jorno ci yor yor ñu tok di ko xaar ñu genn bokk allu doon
gardu plat bi mu def da da jeex xalima ji da di ñew dugg ranger ka ñew jox go bi jox ñu nuyonté ñom ñaar saxon ñu ko son papa limu ko wax ma ngi jéggulu ci yex ge yex ci mohammed day wax na ma sey mbir manaka baxna degg na ci dafa tollu ne ñun buñu déggé mbir duñu jogu jog rek dem dafa am luma doon takkiru waye jot na nak mo ci ñew te bi khalif lata genn posé na ma question lima laaj xar kanamu khalif ni mu mel mu commencé mom dima décrire xar kanamu khalif manaka ah kay nakala khalif na teul rek mu sigi xol rek la di sigat ñom ñaar biñu tampo mu melni dañu xamanté lu yag mu ne ko nak yéké ñew du né ñak gëm li muhammad wax ndax ba mako waxé gëm nako ndax yaraw mako wax lu dul dëgg way nak dafa am lu borom takku nek na denk na la goor gi gina bis bob day jek jek ne deret yex bu ñewé ma xélal ko ndéki bu paré ma nak nañ dem ci sangat mëna fa la joggé mu lay jittu lay bu ñewé keur khalif lay jëkke soko ñew sama pour eugui boromam subhanahu wa ta'ala ono soxnam nena ono soxnam nako fexel ba suñ may wadjal nena fexel be suñ may wadjal muhammad nabi bok ci ñi may wadjal bañ mako waxe ne bañ ko waxe mo muhammad nabi non la ko def non it lak defé bokk na ci ñi ko don sang néna bokk na ci ñi ko don sang bi jibe ko borom né jébal ko suñu borom subhanahu wa ta'ala lo yeb nak néna loolu lepp nak amna lu ko waral amna lu ko waral ndax ko amone tefel ci malona muhammad seni la ko bëggoon ci xolam ko ko bëggoon ci xolam ku da togg ak mom neena ku daan togg ak mom di waxtaan ak mom di ko wetali so mam dawda neena tuñu mam dawda gey ci da dem ci tol yi neena bu nga daan dem ci tol yi su xalé yi jappanté mo xalé yi jappanté ci ñëw ci dara ji néna bu ñu ñëwé ci dara ji sang bi lay o néna moona muhammad seni lay o su fa ñewul mo o papa lamine néna su fa ñewul mo o papa lamine ndax te yegul xamone ne ndax xamone na ni ñaan ñooñu ñu wax deug la neena luñ la wax bu deug la ne dañoo deggu surtout malana muhammad surtout nak malana muhammad sini halfatullah islam nonu dundé mom nonu la dundé won ci ñub ci ñub ak regal yalla ak selal ak selal ba dem ba dem Lota yalla jox ko ñetti baat yu sel yoyu musul wax lu outé deug neena musul wax lu outé ak deug motam magi wakam yi gisam bi outé bi
tang bi oté ñu ni fofu rek la mëna dé ñu ni fofu rek la mëna né tuddu rek suñu mam biram jog biram doy koku rek ko koku rek mo mëna oté ci taglu ñepp top ka gëm ka ndax depuis ndaw ba légui nonu lañ xamé suñu ak selal ak ragal yalla yalla fay yalla fay ñu fay len de jegal len yam len bi jay jogeñ def sama jani wa abul khasim yof la joge ni waye day bima deme ci jangay bay ablay dafa jël cadre ne may lamine khalifa bi neena nga wax ak mbolo mi ci sa mak ndax mo fi nek tay bay ablay mo dañ yor gambu way da nek khalifa bi neena nga wax ak mbolo mi ci nga wax ak waxtan ak mbolo mi ci sa mak ndax mo fi nek tay munelen sama mak moy imamul mahdi ci batin ndax min ko digi dal vraiment ni yalla mohammed ci dogon tudde altine ndax min ko digi ñew na kon yalla nñ ci yalla fayal fay ñu mana mohammed ci halfatullah fadi fatiha ñi def fatiha ayat ci ko ci ñetti lihlas fala hena ci salatu fatiha ñaanal suñu yaay nday fatou ak ñan ñabotam ñaanal muhammad nabi ak ñan ñabotam ak mbolo nabi da yeb yalla ñu yalla dafa nimal sutura fajj ak ajur birek biti muccu ko and ak wex ko no ko dug and wax tak bargu and bak te ko and tostu and teggin yalla man nak yalla ñu yalla dafa bi jaay muhammad ali wa sallam muhammad nabi jere jeb jere ñu ne sant lañ la yalla yalla jappale bismillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أطلق والحافظ والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله.